أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla jaamu fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm jaboot gi te nangu ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene jël suñu ad-darsu rabi mooy suñu ñeenteelu leçon incha allah lu mu ñu bëgg a jàngal fii nag mooy ayna booy laaj ci nit ki fan la nekk da nga naan ayna gis nga bu bëggee laaj ci nit wala nga bëgg a laaj ci loo xamante ne lu mel ni téere mooy objet lu mel ni téere wala ban wala bërëb foofu ayna ngay wax incha allah léegi nag am na lu mu bëgg a jàngal fii gis nga bi nee na gis nga albaytu mooy kër. léegi boo nee fii boo si dugalee fii nga ne fil bayti mooy si biir voilà mooy si biir mooy dans gis nga boo nee al baytu mooy kër gi mais boo nee fil bayti mooy si biir kër gi fil bayti moo ngi si biir kër gi exemple nga ne ar rajulu fil bayti muhammadu fil bayti gis nga fil bayti mu ngi si biir kër gi kon fii loolu lay njëriñ boo bëggee wax ne si biir mu ngi si biir da nga naan fil bayti gis nga al waladu fil sayyaara gis nga al kitaabu fil haqiba gis nga fii mooy mu ngi si biir voilà léegi beneen bi ala tamit mooy mu ngi si kaw ala mooy si kaw voilà exemple nga ne al maktabu mooy taabul mais boo ne alal maktabi mooy mu ngi si kaw taabul mooy sur la table alal maktabi sur la table gis nga alal maktabi mu ngi si kaw taabul bi gis nga alal maktabi mu ngi si kaw taabul bi gis nga su la neexee nga ne alkitaabu téere bi alal maktabi mu ngi si kaw taabul bi gis nga voilà fii gis nga fii al masjid mu ne la fil masjid exemple al masjid mooy jàkka nga ne fil masjid mu ngi si biir jàkka ji gis nga fil masjid fil bayti fil manzil fil madrasati fil fasli gis nga fii mooy mu ngi si biir ala tamit mooy mu ngi si kaw gis nga as-sariiru mooy lal nga ne ala sariiri mu ngi si kaw lal bi gis nga ala sariri mu ngi si kaw lal bi gis nga léegi nag mu joxe si ay misaal mu ne ayna muhammad mooy ana muhammad gis nga booy laajte da nga naan ayna muhammad uwe muhammad ana muhammad ayna muhammad ana muhammad mu tontu la booy tontu da nga naan huwa fil ghurfati gis nga huwa gis nga fil ghurfati mu ngi si biir néeg bi mu ngi si biir chambre bi huwa fil ghurfati ayna muhammad ana muhammad huwa fil ghurfati mu ngi si biir néeg bi mu ngi si biir chambre bi gis nga huwa fil ghurfati bu la neexee nga ne ayna muhammad ana muhammad nga ne ko huwa fi shuuqi ana muhammad huwa fil hammam gis nga dina si ñëw ñaareel mu ne la wa ayna yaasir mooy ana ku ñuy wax yaasir ana ku tudd yaasir mu ne huwa fil hammaami huwa mooy moom yaasir fil hammaami mu ngi si toilette yi gis nga mu ngi duus ba huwa fil hammam mooy mu ngi si toilette yi wa ayna yaasiru ana yaasir nga ne huwa fil hammami mu ngi duus mu ngi si toilette yi fii mu ne la wa ayna aminatu ana ko ñu tudde amina ana soxna amina wa ayna aminatu gis nga foofu bul wax huwa foofu da nga naan hiya ngay wax hiya fil matbaxi gis nga hiya fil matbaxi ngay wax parce que muhammad ak yaasir muzakkar mooy masculin la bu nekkee tur bi masculin la turu góor la foofu huwa ngay wax huwa fil ghurfa huwa fil hammam mais bu fekkente ne tur bi turu jigéen la mooy féminin foofu lu mel ni aminatu foofu da nga naan hiya gis nga ayna aminatu da nga naan hiya fil matbax ayna zaynab hiya fil matbax ayna khadijatu hiya fil matbax ila axiri kon bu nekkee féminin foofu hiya ngay wax bu nekkee masculin nga ne huwa bu nekkee tamit lu mel ni ab objet lu mel ni téere wala montre foofu tamit yow yaay xool bu fekkee ne masculin la nga ne huwa bu nekkee féminin nga ne hiya exemple ayna al kitaabu mooy où est le livre ayna al kitaabu ana livre bi ana téere bi ayna al kitaabu ana téere bi kon foofu al kitaabu muzakkar la masculin la kon da nga daan huwa ngay wax huwa alal maktabi huwa mooy livre bi mooy téere bi alal maktabi mu ngi si kaw table bi gis nga huwa alal maktabi ayna al kitaabu ana téere bi huwa alal maktabi mu ngi si kaw table bi gis nga bu fekkente ne féminin la nga ne wa ayna saatu ana montre bi
ana horloge bi gis nga wa ayna saatu ana montre bi xam nga as saatu mu annas la mooy féminin la kon hiya ngay wax foofu kon da nga daan hiya alal sariri hiya alal sariri mooy hiya mooy montre bi alal sariri mu ngi si kaw lal bi wa ayna saatu ana montre bi nga de hiya alal sariri mu ngi si kaw lal bi léegi nag lii mooy matbax mooy waañ gis nga waañ baa ngi nii voilà photo waañ baa ngi nii mu bind si suuf al matbax mooy waañ voilà léegi ñëw si exercice yi exercice bu njëkk bi nee na tamarinun exercice mu ne la ajib anil asilatil atiyati ajib mooy na nga tontu anil asilatil atiyati mooy question yi di ñëw laaj yi di ñëw na nga si tontu mooy laaj yu nekk si suuf kon laaj bu si nekk da nga siy tontu léegi nag boo tontoo ba pare nga photo ko envoyé ko par WhatsApp ñu xool laaj bu njëkk bi nee na aynal kitaabu mooy ana livre bi ana téere bi aynal kitaabu ana téere bi aynal kitaabu ana téere bi nga tontu ñaareelu laaj bi mu ne la ayna muhammad mooy ana muhammad uwe muhammad ayna muhammad ana muhammad nga tontu si fii mu ne la ayna saatu mooy ana montre bi ayna saatu ana montre bi nga daal si tontu fii mu ne la ayna yaasir mooy ana yaasir ku tudd yaasir anamu ayna yaasir nga daal di si tontu ayna aminatu mu ne la ana ku ñuy wax amina ayna aminatu ana aminatu nga daal di si tontu fii mu ne la aminatu fil ghurfati mu ne la ndax ku ñuy woowee aminatu mu ngi si néeg bi aminatu fil ghurfati ndax amina mu ngi si chambre bi nga tontu si bu si nekkee nga ne waaw bu si nekkul nga ne déet yow yaay xool mu ne la ayaasirun fil matbaxi ayaasirun mooy ndax ku ñu tuddee yaasir fil matbaxi moom moo nekk si waañ bi ayaasirun fil matbax ndax ku ñu woowee yaasir moo nekk si waañ bi beneen bi mu ne la man fil ghurfati mooy kan moo nekk si néeg bi man fil ghurfati kan moo nekk si néeg bi kan moo nekk si chambre bi nga tontu nga ne kii moo si nekk nga wax ñu kan moo si nekk man fil ghurfa nga wax ñu kan moo si nekk wa man fil hammam kan moo nekk si toilette yi wa man fil hammaami kan moo nekk si toilette yi kan moo nekk si toilette yi nga wax ñu kan moo si nekk mu ne la maaza alal maktabi mooy lan moo nekk si kaw taabul bi maaza alal maktabi lan moo nekk si kaw taabul bi léegi nag wax ñu lan moo nekk si kaw taabul bi nga tontu si laaj bu mujj bi mu ne la maaza ala sariri mooy lan moo nekk si kaw lal bi lan moo nekk si kaw lal bi loolu mooy maaza ala sariri lan moo nekk si kaw lal bi voilà exercice yooyu kon na ngeen ko def nga bind ko incha allah am na solo fii mu ne iqra waktub lii nag da nga koy jàng nga liir ko nga si toppaat waktub nga bind boo amee temps bi maa dabdil awaaxir kalimaat gis nga al madrasatu fil madrasa gis nga al madrasatu gis nga fil madrasa fil bayti al baytu al ghurfa al hammam fil matbaxi al maktabu ala al maktabi ala al kursiyu al sariru ala al kitaabi fil masjid léegi nag yii yëpp boo si jël yëpp nag na nga si jël nga dugal ko si biir jumlatul mufiida boo amee temps bi nga dugal ko si biir jumlatul mufiida nga créer ay jumla léegi nga jël baatu al madrasatu mooy école nga jël ko dugal ko si biir jumlatul mufiida si ab phrase nga daal di créer ab jumla nga exemple nga ne zahabtu ilal madrasa gis nga zahabtu ilal madrasa wala at-tullaabu fil madrasa voilà loolu dina la dimbali bu baax a baax booy ngay créer ay jumla loolu dina la dimbali bu baax a baax nga gaaw miin lugatul arabia kon tey loolu moo nekkoon suñu leçon ñu daal di ko yemale fu incha allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di continuer exercice yi kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah shukran lakum